mbokk yi jërë ngeen jëf Expert Gueye seen xarit seen am ni jàmm seen naatango tey nag ñu ñëw ak benn thème bu am solo muy tekki ci réew mi Expert Gueye di leen gëmloo ne tekki ci réew mi mën na ne tey ñu bëri ñu ngi jàng dañuy jàng ba yëy seeni kayit mais am liggéey day jafe trop ci réew mi tey ñu bëri seen waajur mu ngi leen di fayal jàng di leen di fayal formation di ci fay ay millions ñu dem ba pare stage sax mënuñu ko am liggéey sax mënuñu ko am mais loolu yëpp ànd ba ñenn ndaw ñi di ci découragé ñu bëri di buubu di tukki ñaata ndaw ñoo jóge suñu réew at par at di génn di dem tukki ñaata at la ñuy dem foofu ñaata ndaw ñoom ñooy génn suñu réew di jaar ci gaal gi ba ñuy ñàkk ci seen bakkan ñaata at ñoo dem ci dëkk jàmbur yi di ñafe foofu ba daan seen doole ndax mu ñàkk mën a am liggéey seen réew ba ay gàllankoor di leen fa fekk waaye ñaata nit ñoom ñooy dugg ci naka sudul noonu ndax ñu gëm loolu leen ne seen réew mënatuñ fee dekk ñaata nit ñoo tëdd ci kaso bi ay ndaw ñaata borom kër ñoo tëdd ci kaso bi ñaata kilifa ñoo tëdd ci kaso bi ndax ñu gëm loolu leen ne seen réew mënatuñ fee dekk aha kay lu mën a ne la tekki sunu réew fii ci Sénégal lu mën a ne la ñaata étranger ñooy jóge feneen di ñëw di liggéey yenn liggéey yi da ngay dox ci tali bi ci VDN bi nga gis ay Guinéen ñeneen ak ñeneen di daw di topp sa oto pour jaay la waaye ñun bu ñu xeebee waaye ñun bu ñu buuboo ñun ñëpp ñu dem sunu réew kan moo fi des ñoo ñu war a défendre sunu réew ñenn ñi gëm loolu ne politique rek moom mooy tax nga tekki waaye lii tekki la doomu aadama kii tekki mooy ki gëm boppam gëm sa bopp weesuwul nga gëm sa réew jafe na trop mais sa gëm-gëm war na la may nga gëm ne fii da nga fiy tekki te tekki ci réew mi mën na ne boo royukaay da ngay royukaay bu mat royukaay ñun bala ñoo roy kenn dañuy roy suñuy jikkoy baay ju baax duñu roy beneen baayu jàmbur ba pare li baax suñu baay la ñuy jël tàllal suñuy loxo suñuy waajur ñu ñaanal ñu ndax bu ñu tarbiyoo suñu waajur dara jafeetuñu kii ci mbedd mi di raxas oto boo ko xeebee wala nga ree ko wala nga ŋàññi ko yaa ngi juum kii di wër di bale mbedd mi nga xeeb ko waaye ñun am nañ lu ñu war a def dama ne yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi jàngu leen mukk pour di wër liggéey mais da ngeen di jàng pour créer liggéey ku ci jàng am ci say diplôme am ci say xam-xam na nga dellu sa dëkk bu dara doxul mun a am liggéey dellul sa dëkk nga dellu sa village wala nga dellu sa région wala nga toog fi nga amee say diplôme nga jéem a investir dara jéem dara nit ñaa ngi jaay café di tekki nit ñaa ngi jaay mburu di tekki nit ñaa ngi raxas daal di tekki nit ñaa ngi ñaw daal di tekki dara xëyul xëy rek neex doomu aadama da ngay tàmbalee ci dara ba dara di la ca fekk te lu baax ku ko tàmbali yàlla fekk la ci parce que ñun ñëpp yàlla moo ñëpp yërmande dane mbébét leen jéem leen ma fekk si leen dollil leen kon amul leneen ñun lu ñuy def lu dul jéem kon ñun nañu jéem nañu dem ñi ñaw daal gënuñ ñu ñi jaay ci mbedd mi gënuñ ñu mais réew mu dëgër réew mu métti mu tax mu ko ñu dugg ci lu naka su dul noonu parce que moomuñ ko ku ñu gëmloo ne politique rek moo ñuy tekkiloo yaa ngi juum ñun ay ndaw lañ mais dañoo jàng yor suñu xam-xam war koo jëfe kon ndaw nag li la war mooy góorgóorlu ñaata nit ñooy raxasi oto ñaata nit ñooy ñawi dàll ñaata nit ñooy yor seen i machine di gàddu ñaata nit ñooy def marchand ambulant yori seen i dàll mais liggéey la te bu ñu ko xeeb te bu ñu leen ree ñoom rek ñoo xam nañ koy jëlee ñaata Guinée ñoo ñëw Sénégal pour ci liggéey te ñu ne suñu réew amul liggéey ne ñun mënuñ fi liggéey kon ñun bu ñu xeeb ku ñu fay 100 000 francs ñu liggéey ku ñu fay 75 000 ñu liggéey ku ñu fay 150 000 ñu liggéey parce que dara xëyul xëy rek neex doomu aadama da ngay jàpp ci dara ba dara fekk la sa te ñun suñu réew am na suuf su baax mbay mi lu ñu war a gëm la mbay mi lu ñu war a fonk la waaye suñu réew am na métier yu baax mécanique lu ñu war a fonk la menuisier lu ñu jar a fonk la waaye dañ lay gëm loo ne mënatoo tekki ku jàngu rek doo tekki jëlal ma exemple Bawol ñu leen di woowee ay Bawol ñu bëri jànguñ ci mais gëm nañ seen bopp ndox ci commerce gi te xiiwal moo leen ci fekk ndax dañ koo gëm te xam li ñuy def doomu aadama da ngay gëm sa bopp kon ñun ndaw nañu gëm suñu bopp kon ñun kilifa nañu gëm suñu bopp kon ñun Sénégal nañu gëm suñu bopp mën nañ tekki suñu réew fii tekkil ñeneen tekkil suñu rak tekkil suñu réew amal suñu réew njëriñ moo gën ñuy dem ci réewu jàmbur di fa tumuranke dëgg la sax dañu gisé kenn kuy dem waaye dañu am gëm-gëm rek ne ñun mën nañ tekki suñu réew àdduna lu la nuyu rek tàggu na la kon nañu farlu nañu raxasi ndab nañu raxasi cin nañu ñawi dàll
ni suñuy morom ñun bu ñu xeeb dara doon étudiant taxul ba doo def dara jàng ba am master taxul ba waroo ñëw daal lépp la ñu war a def amul leen lu ñu ba mun nañ tekki suñu réew mango jàng yi bëri na fi nga dugg ci àll bi mango gaa ngi fi nga dugg ci àll bi new yaa ngi fi nga dugg ci àll bi ndaamaraas baa ngi fi ñun li ñu jàng war nañoo mën a dugg ci àll bi xool àll bi li ñuy daj xool ressources yu nekk ci àll bi ñu jéem ko exploiter xool nan lañ ko mën a defee mais dañuy toog ne nemb rek nan lañuy xaar liggéey bu neex àdduna dara neexul nañu laaj suñuy waajur fan lañ jaar àdduna dafa jamono dafa changé te suñu jamono dafa doon jamono joo xam ne am ci liggéey dafa jafe dafa métti kon nañu màppandoo booloo ànd ak suñu xel ànd ak suñu jom te liggéey ci réew mi des ci réew mi toog ci réew mi sax ci réew mi tekki ci réew mi tekki ci suñu njaboot tekki ci suñu famille tekki ci suñuy mag tekki ci suñuy rak tekki ci suñuy xarit te conseiller bépp ndaw bu ñu wër mu toog ci réew mi Sénégal am nay ressources te suñu réew la réew mi ñun ñoo ko moom buñ ci àndee liggéey rek mu jëm ca kanam